الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى الطيبين الطاهرين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتعطف بنظرة تأتي لنا بزخر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax kenn ku nekk ci turam ak jëmmam di jéggalu tey moom wax dëgg yàlla waroon nañoo commencé depuis 21h30 voilà dañuy waxtaan tey ak suñu xarit suñu mbokk suñu soppe suñu lépp Ceddo Murid Sadikh voilà tey moom la ñuy waxtaanal comme ni ngeen ko gisee ci annonce bi xam naa daal bu duggsee incha allah di ngeen xam waxtaan bi lan la waaye thème bi daal mooy Palestine comme centre géopolitique de l'islam politique voilà centre de l'islam politique donc on va essayer de toucher sur quelques points peut-être c'est sûr que lu duuf ci nag bi yëpp du xaj ci cën li waaye incha allah bu ko laajee tamit ñu defaat deuxième partie incha allah donc sans plus tarder je vais xool ba xam Ceddo mu ngi ci kii bi voilà bu fekkee yaa ngi fi Ceddo baal ma nga renouveler cette demande bi s'il te plaît di ñaan mbokk yi ngeen partager live bi au maximum parce que c'est un live très bien même alors salaamaaleykum. aleykum salaam yaa Cheikh. maa ngi lay ziar. xaritu Moussa. na nga def mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax a baax. naka waa kër gi baa ñëpp a ngi si jàmm ñu ngi lay ziar bu wér waay. di la màggal. xam naa comme ni nga gisee thème bi. jot li bëriwul dañuy jéem a fexe am ay minutes wala ay benn une heure de temps bu gaaw rek. waaw incha allah su ko laajee tamit ñu defaat beneen partie incha allah. dama bëggoon tey ñu waxtaan ci Palestine. waaye tamit la géopolitique de façon générale mais ci prisme wu l'islam ci gis-gisu l'islam. ndax sikk amul ne àdduna bi jamono ji jaxasoo na trop. kenn ku nekk mu ngi jaaxle ndax mbir mi mën na basculer à tout moment et connaissant aussi que d'un côté ay incompétents ñooy jiite yenn réew yi. ay irresponsables ñooy jiite yenn organisation yi wala organismes yi. et les prises de décision aussi se font de façon vraiment hâtive et du côté émotionnel kenn ku nekk mu ngi banqué wu ci cramponné wu ci idéologie am jàpp ne moom mooy ki nekk ci dëgg. alors guerre am diggante 2022. ak 2023 muy Russie ak Ukraine ñu jàppoon ne foofu lay yem. ci octobre bi passé Israël commencé waat ak Hamas. mais benn seetlu bu ndaw buñ ci am pour ma jox la kàddu gi mooy cette fois-ci on parle pas maanaam du ñuy wax guerre Israël Palestine mais on parle Israël Hamas. et les mots ont leur sens. xam nañ ne ñoom du ñu def dara par hasard. donc ma bàyyi la kàddu gi ginnaaw boo nuyanteeg mbokk yi incha allah nga kiyal ñu daaral ñu tuuti incha allah. waaw Cheikh Baye maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay ziar maa ngi nuyu mbokk yi ziare mbokk yi seetaan live bi yëpp. di rafetlu bu baax yitte ji ndax man jàpp naa ne yitte ju kawe la fi jamono toll. ndax daal. li xew dëgg-dëgg est-ce que mooy maanaam est-ce que ñun li ñuy gis ci suñuy gët mooy dëgg wala du dafa am lu ñuy won rek ngir ñu jàpp ci loolu te bañ a gëstu dëgg-dëgg lan moo nekk ci ginnaaw mbir yi dama jàpp ne ak jullit war na saa su ne muy xóot ci mbir war na saa su ne mbir bu amee rek mu xóot ca ba xam ndax dañ ñu tegal ay carcan yoo xam ne dafa indi benn séparation boo xam ne ci diine maanaam liñ ñu njëkk a séparel mooy addina ak alaxira te Cheikh Mouhamadou Mourtada radiallahu anhu daana wax ne addina ak alaxira dañoo jegeyoo lool ba noppi addina ngay liggéeyee alaxira te léegi nag fi nga war a liggéeyee alaxira jàpp naa ne am na loo xam ne ci sa environnement war nga seetlu ba xam abal na ak sa diine
wala day xeex sa diine. mais dañu fexe ba indi ay séparation ba nga xam ne mbir dina am nga di ko topp lu yàgg door ci gis diine wala sax nga ne noo lii jotewul ak diine dara. te wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni la yàlla wax. dëgg la. te bi mu sàkkee doomi aadama it nga xam ne dafa am projet da inni jaahilun fil ardi xalifa mais kenn rek moo ci opposé wu mooy iblis. kon problème bu xasee ba am ci kaw suuf il faut soit muy loo ne yàlla am na ci wàll iblis am ci wàll kon bu boobaa diine ci am ci wàll kéefar am ci wàll. absolument. boog nga xam ne interprétation bi ngay def ci mbir moomu kon baaxul. tubaab yi. dañu leen a nax d'abord. li may wax naan après le sac de Jérusalem en 70. yahud yi dañ leen a tasaare ci addina bi après nag xam nga histoire bi boo ko naree jëlee ci Seydina Ibrahim Yaqub dafay gudd. dëgg mais déjà ku mel ni yow Cheikh Baye war nga toujours gars yi di. xam ne di ko séparer maanaam loolu war nga ciy dimbali nit ñi. mooy nit ñi buñ ne bani Israël rek dañuy jàpp ne ñëpp la ñuy waxal. fekk yuurug mbir ma la ci boppam la ñuy wax. ndax Israël ci boppam mooy Yaqub. dëgg la te moom it comme li ñuy wax les 12 tribus d'Israël ni ko tubaab yi interprété fukki doom yu góor ak ñaar yooyu mu amoon. mais ñooñu ak seeni sët ñoo tax ñuy wax la tête pensante de toute cette philosophie là. dëgg la kon toujours seen mbir dafay dellu benn soubassement ésotérique ak diine. lépp loo xam ne yahudi yi ñu ngi koy def rek. boo demee ci seen téere diggante l'évangile hébraïque ba ci téere yi ci diggante bi da nga gis fuñ ko wéer. te it ñoom seen tasaare gi xam nañ ne mbugal la ndax ñoom. maanaam li may wax naan jullit ñi. alquran bu andee ne yahud yi taxaw nañu xas yàlla. ne ko danga nay sa óoj. wax ko wax yoo xam ni yu ñaaw la mu nettali ko. jullit yi war na am luñ ci jàngee ñii seen diggante ak yàlla comme dem nañu ba àgg ci xuloo kon am na lu xew. dëgg la. yàlla mbugal leen tasaare leen ñu dem Europe mais bi ñu demee dem un peu partout dañu dem maîtriser économie dëkk yooyu. ba xëy créer fa ay révolution ba changer système monarchique yi tey dëkk bu mel ni France par exemple boo ko jëlee exemple France dañ naan la c'était la fille aînée de l'église. est-ce que tey loolu mi ngi am France ba léegi. ka nga xam ne moo doon nekk le roi de France depuis Clovis nga xam ne 496 ba 1789 13 siècles. kooku buñ daan fal dañ koy yóbbu ci église baptiser ko fal ko ci église lañ daan falee buuru France. d'ailleurs le baptême de Clovis sax moom moo juddloo France. c'est la naissance de la France en 496. dëgg la. te li muy doon gone ci yooyu jamono Rémi mi ko baptisé moo ko gën a doon gone parce que Rémi 22 ans la am. absolument kon ndaw aussi war na jël ay responsabilités ci réewam. mais 496 ba 1789 ça fait 13 siècles yoo xam ne la France est la fille aînée de l'église et le roi de France est le vicaire temporel du Christ. mais sëy boobu daa xëy tas moo tax symboliquement. bi révolution France amee ba ñu rey Louis XVI. dafa am ku tey bopp Louis XVI bi di wicc parce que dañ ko guillotiner dañ ko dagg. muy wicc ak deret ji ci nit ñi. loolu symboliquement li muy tekki mooy deretu ki ngeen jàppoon ne moo nekkal Iisa ibn Maryam ci kaw suuf ci wàllu nguur deretam a ngi ni tekkeetul dara. te France boobu itam boo ko gëstoo ak histoire du judaïsme di nga xam ne en réalité juifs yi ñoo nekk derrière la révolution française. dëgg la dëgg la. ñoom ñoo nekkoon dans le faubourg Saint-Antoine yor commerce bi yor lépp xam nga révolution bi mburu sax ko indi maanaam dañu xiifal nit ñi rek. dëkk bi tàkk. parce que prise de la Bastille bi ñuy wax. Bastille. ab la woon boo xam ne juróom-benn nit a fa ne. donc biñ ko dajjee xam nañ ne juróom-benn yi nit ñi fa ne kenn ki sax daa dof parce que dafa géntoon rey Louis XVI
nettali ko Louis XVI tëj ko fa ba mu mujj dof ak ñu réew ñoo xam ne seeni alali bàyyi la ñu doon fooye bu dee kaawu Angleterre dafa nekkoon aussi dëkk boo xam ne buur bi ak cour bi ci boppam français la ñuy làkk. L'anglais était considéré comme une langue exécrable. Donc depuis Henri II Plantagenet surtout famille boobu Plantagenet yi ñoo doon jiite Angleterre. Henri II Henri III Richard Cœur de Lion Jean Santerre moo ci mujj moo def li ñuy wax la bataille de Bouvines en 1215. ak buuru France bi nga xam ne mooy Philippe Auguste. bi ko Philippe Auguste gagné ak baykat yeeg yooyu mu dellu siwaat nag fi ñuy wax tey jii maanaam la City de Londres nga xam ne boobu tamit centre la boo xam ne yahudi yi ñoo fa nekkoon ñoo yoroon lépp. bi mu amee ñoom ñoo ko woo nekkoon nag sëñ bi gannaaw colonie yi nga amoon yëpp ñàkk nga leen. colonie yi nga amoon yëpp fooye nga sa kii ba ñàkk leen léegi ni ngay def mooy nag balaa nga ci taxi yi wala ngay def dara ci économie dëkk bi da ngay waxtaan ak ñun ba noppi xamal ko nag ni ko si dootoo fi ñëw te amoon ndigalu maanaam déjà bu ñuy fal maire duñ la tàggu doo droit de regard mais saa boo fi waree ñëw da ngay tàggu maire cité bi loolu 1215 ba bisub tey jii Charles III bu bëggee dem à la City de Londres day tàggu le maire de la cité. kon pare ngi noonu Londres ngi noonu. loolu presque moo indi tamit li nga xam ne mooy la Boston Tea Party bi am le 16 octobre de 1700 nangam fële ca Amérique. maanaam réew yi seen juddu dafa lëkkaloo ak histoire u yahud yi. dëgg la parce que moom la ñuy wax politiquement la finance apatride du monde. ñu daal di wëlbatiku nag ñoom ci seen bopp daal di wax ne fu ñu mën a ne ci àddina itam parce que Palestine moo ñu gënal ndax sunu suuf la ñoo ko moom. tey yàlla foofee lañu dig àjjana ci kaw suuf. tey yont yàlla Muusaa àggul ak ñoom ba toog ba tëral réew ma nan la war a doxee ak yu demee noonu xam nga loolu it mbir la. dëgg la parce que ci yoon bi la wàcc ci ab liggéey ci kaw moo Nebo. kon xëy na la sa yàlla bëggoon jaarle ko ci yont yàlla Muusaa ñoom taxul ñu xam ko. waaye lañ xamal mooy suuf soosu moom nanguwuñu ko bokk ku yàlla bind. te ko xayma diggante fi ñu jóge ñoom. ak presque ay Cisjordanie yëpp dañuy maslaa rek waaye jàpp nañ ni ci seen suuf la bokk. dëgg la projet wu grand Israël boobu ci ñoom. kii l'Euphrate ak Nil. le Nil. loolu nag maanaam tey alalu àddina bi gannaaw daje na ci ñoom. te réew moo dem ci àddina ñoo not économie ba. dëgg la. lii ci ab dox loolu moo indi presque la déclaration de Balfour en 1917. parce que couronne d'Angleterre xeex na ci première guerre mondiale ba xoox économiquement. Lionel Rothschild jël alalam def ci. parce que famille Rothschild boobu aussi buñ fàtte ne juif dans ay juif allemand lañu. oui. seen baay Amstelmeyer juróomi doom yu góor la am ak juróom yu jigéen. juróom yu góor yi kenn ki ci moom la yóbboon Londres kenn ki Paris kenn ki Vienne kenn ki Naples kenn ki mu des ak moom à Hambourg. tey ñooñu boo xoolee ay maanaam économie àddina bi ñooñu buñ ca téye woon seen loxo famille boobu léegi doxin boobu nga xam ne ci la ñu bind li ñuy wax la déclaration de Balfour moo tax Angleterre jël protectorat wu suufas Palestine gannaaw bi ñu séddoo deuxième guerre mondiale bi te nag arab yi tamit dañu parce que Hussein biñ ko nee xeexal ak nguuru maanaam dawla islam bi leen yilif déggee waaw ñu ber leen yéen ngeen nekk dawlatul arab boo xam da ngeen di moom seen bopp dafa d'accord moog Laurence dëgg la ñoom ñoo comploté contre moom ci biir
ci biir dawla islam bi ministre yi nga xam ne mooy Jamal Pacha ak frère am ñooñu ay yahud lañu mooy ñuy wax la révolution des jeunes turcs dafa am avant deuxième guerre bi. dëgg la. kon lii bi mu dajee mbëkkante ci biir première guerre mondiale bi yëpp. dawla islam bi éclaté. ci la Angleterre jël suufas Palestine teg ci loxoom parce que accord yi tax ñoom ñu jot ci mooy accord Sykes-Picot yi nga xam ne ñoo ngi ko négocier ci benn hôtel Paris. diggante espion Angleterre ak espion français. lii lépp it taxagul jullit ñi gisagoo tuddaguma leen taxagul ñu defagum dara. dëgg la nekkoon ay spectateur rek. dawla islam bi tas na. Égypte Angleterre yilif na ko. yeneen dëkk yi Syrie Liban français yi teg nañ ci loxo américains yi presque jël nañu Saoudia. ñu toog ba peut-être mën nga wax ne premier acte bi ñu posé ci islam politique Hassan al-Banna moo ko teg. les frères musulmans. waaw Hassan al-Banna seetlu na ne. Égypte mi ngi yàqu. jikko yi ñu ngi yàqu. diine ji mi ngi woyof ci ñoom col gi mi ngi occidentalisé wu. moom ci la jógee daal di créer li ñuy wax al ixwaanul muslimin mooy les frères musulmans. te bi mu ko koy def Hassan al-Banna gis nga boobu jamono parce que 1900 bu fekkee Égypte 4000 villages la am 2000 yëpp Hassan al-Banna fanaan na fa ci lu mat 10 ans presque lu ëpp 2 millions ci aw nit topp nañ ko ba pare mu boole jàngale diine ak solidarité islamique boo xam ne ci tabax ay hôpitaux tabax ay école am taxawaay daal boo xam ni day feeñ parce que boobu pauvreté bi mi ngi toroxal nit ñi. loolu nag Hassan al-Banna defit projet bi nga xam ne moom la ci jublu parce que dane ni ñu mën a soppee addina mooy benn nit ki ci boppam da ngay fexe ba mu soppiku. soppi njabootam soppi këram quartier bi soppeeku dëkk bi soppeeku réew mi soppeeku addina soppeeku ñëpp dox jëm ci l'islam. waaye seen yitte mooy delloo si waat xilaafa islamique bi nga xam ne mooy empire ottoman bi. te kon dañuy créer dawlatul islam boo xam ne day wéy di dem di dominer addina. léegi nag seen daje nag ak Farouk jafe-jafe yooyu moo jaxase islam politique bi ci côté boobu. parce que coup d'état yeeg rey premier ministre bi ñu rey Hassan al-Banna gannaaw gi Gamal Abdel Nasser dugg ci yooyu yëpp te Gamal Abdel Nasser bi mu ñëwee moom daa am benn projet mooy projet boo xam ne mooy créer li ñuy wax Ligue arabe bii moom it mel ni projet am daa xaw a méngoo ak bu Ali Ben Hussein mais li dugal Palestine ci côté islam mooy daje bi am 1953 te amee Égypte te frères musulmans yi woote woon ko ngir waxtaane mbirum l'islam mbirum politique ak surtout mbirum Palestine. ku ñuy wax Nawab Safawi ñëw fa nga xam ne moo jiite woon Fadaïn de l'islam bu Iran. bi gaa yi waxtaanee ba àggal da leen ne gannaaw dañoo bëgg a taxawal dawlatul islam yahud yi cancer lañu ci biir nekk gi ñu nekk ci suñ biir il faut ñu seppi leen sànni. kon li problème mu Palestine du problème mu arabe du problème mu nanga problème mu l'islam bépp la. dëgg la moo tax nag donne bi changer complètement par rapport ak gis bi jullit ñi am ci Palestine. loolu itam moo tax Hamas juddu parce que Hamas est la branche palestinienne des frères musulmans. Absolument. C'est pas une création palestinienne. mais Hamas yan acte la jëkk a posé bi mu juddoo. am na lu mu fa fekkoon parce que boobu OLP bu ñoom Yasser Arafat bi nga xam ne dañ koo doonne ci nangam Hussein. loolu lañ fa fekk mais ñooñu biñ ñëwee dañ leen a jiiñ ay communiste de l'islam jiiñ leen ay nazi. dëgg la problème idéologique dugg Israël di jàppale Hamas. Hamas
dal ci kaw ay mbokki palestinien ay jullit di leen rey di leen faagaagal ak di leen yéeféerloo ak di leen maanaam di leen takfiir ci l'islam parce que dañ leen a jiiñ communiste mais di leen rey jiiñ leen hérétique ba pare ànd ko ak waa Mossad ñu de leen financer dëgg la loolu moom c'est des faits historiques lan moo ci dugal ku mel ni maanaam parce que gisee boo xam ne gannaaw fedayin de l'islam yi seen njiit ba nga xam ne mooy Navab Safawi dafa dellu Iran gannaaw daj yi bi mu delloo ñu accuser ko ne dafa doon fomenter un coup d'état rey ko loolu Shah d'Iran ko def la desoon ca ña ànd ak moom qui était en parenthèse le Shah d'Iran qui était un agent de la CIA était un agent de la CIA un élément à la solde de la France des États-Unis d'Angleterre dëgg la boo xool mu jëm digganteem ak Khomeini ñi ma tudd dañoo daje xam ne le Shah d'Iran a un cancer et il lui reste 3 à 4 mois à vivre ñu lâché ko te la waa France prêté vol spécial jox ko imam Khomeini pour mu ñëw Air France moo tax Khomeini bi fedayin de l'islam yi jébbaloo ci moom ba pare mu tibbit ci xam-xamu Sayyid Qutb ndax Sayyid Qutb ci wàllu théorie ci islam politique bu offensif daanaka amul waaye gis nga ni Gamal Abdel Nasser def ak moom da koo jàpp tëj ko 10 ans de travaux forcés mu génn mu jàppaat ko tëj ko accuser ko ne day coup d'état day bëgg a daaneel réew mi haute trahison mu def ba xam ne bu reyee Sayyid Qutb du ko arrangé mu yónni jigéenam ne ko boo demee ne ko na bind ngir ma jéggal ko na bind demande nu mu tuddee de grâce demande de grâce Sayyid Qutb ne jigéenam ba boo demee ne ko su fekkee baaraam bii ma yëkkati mooy seede ne amul benn buur bu dul yàlla na xam ne baaraam bii du képp ab xalima mukk di ñaan buur boo xam ne nekkul ci ak njub nekkul ci dëgg ak njëggal su fekkee maa tooñ na ma rey su fekkee ci dëgg laa nekkit nag te sañuma jëfandikoo dëgg gi ma nekk bu boobaa aw ma pexe lu dul mu rey ma rek ci injustice loolu moo indi woon événement 67 yi parce que dafa rey Sayyid Qutb rek Moyen-Orient bi tàkk wallahi mais ba fii may wax ak yow képp koo gis ci li ñuy wax al-Qaïda wala xeeti formation yooyu nga xam ne dañuy jëfandikoo nag violence ci wàllu jihad ci Sayyid Qutb la ñuy tibbee xam-xam bi nga xam ne moo leen di motiver ci ñu nekk ci loolu mais Khomeini moom jëfandikoo na xam-xam Sayyid Qutb waaye mbiram daa mel ni baatin dugg na ca parce que Khomeini boo xoolee sëriñ bu baax bii fi jóge bu yàggul rek muy Mouhidine Samba Diallo lim ko seereel Khomeini borom baatin la woon Khomeini borom baatin la woon turu yàlla dëgg la yoroon te ni mu naxee waa France nam fa duggee Khomeini bi muy dugg France dafa mel ni maanaam lu yéeme la parce que Khomeini newul ci këyit yi joxe na passeport am ba ñu tamponné ko ba mu dugg ba dem nu mu tuddati Cachan ba ñu nekk 2e étage nit ñi rang ba ci suuf di ko ziyaare waa France door a xam ne kii dugg fii kilifa la ci la demee Neufle-le-Château loué fa ñaari kër benn bi mu fay jullee benn bi mu fay recevoir mais dafa wut ay nit comme lu mel ni Godezadeh ay nit yoo xam da leen a ñagee boppam bu ñuy wax ci wàllu démocratie ci wàllu droit de l'homme ñooñu lay tontuloo léegi nag bu waree wax ak waa Iran day def ay cassette ci suuf di wax loo xam ne weñu ci dal dee jëme ko ci Shah d'Iran bi ndax Shah d'Iran bi da ne woon Khomeini góor jigéen la daanaka loolu ëpp may Khomeini doole parce que boobu Khomeini siiw waaye bi révolution bi dem réew ma takk nag ba ñu xam ne réew mi reyante doo nga des Khomeini dane mbooloo mi bu ngeen génnee ba jàkkaarloo ak soldat yi buñ leen bëggee fetal na ngeen leen jox ay fleur ndax seeni frère lañ yéen a bokk la ngeen di xeex daanaka looloo te réew ma tàkk ba pare
intellectuel français yi jóg parce que wëyi góor gi droit de l'homme lay xeex da leen ne bu àggee dana installer démocratie musuma gis nit ku mën a berner Occident bi comme Khomeini loolu moom baat dëgg la mais nag cette branche chiite de l'islam politique seen daje ba mook Hassan al-Banna dafa nekk daje boo xam ne dafa am ku ko fekkee ku wax ne su toogee ci heure añ ci chiite yi li ñuy nekk sunni di weñ wu ci dal dee su ñëwee ci sunni di añ li ñuy yekk chiite di weñ wu ci dal dee bu ñu toogee jàkkaarloo nag di naxante di waxante loo xam ne xam na ne au fond ñi duñu ànd mais ils se sont fixés des limites mooy quand un problème dans l'islam est chiite on laisse ça à l'Iran peut-être ak Hezbollah ñi ca juddoo après ak yu demee noonu mais quand un problème est sunnite nañ ko bàyyi ak les branches politiques des frères musulmans li tax problème mu 7 octobre bii garaaw mooy ñaari at ci ginnaaw Hamas dañu arrêté di def ay rapprochement ak frères musulmans yi nga xam ñooy Égypte même seen yooyu ñu bindoon ci seen site yi di wane ne c'est une branche islamique des frères musulmans palestiniens dañ ko dindi. D'accord. gën a rapproché wu tuuti ci Hamas ci Hezbollah. tey liggéey nag ak Israël loolu ci yéeme. parce que seen njiit dafa dem Qatar Israël 2007 moo jàppale Hamas ba mu gagné bande de Gaza. dëgg la dëgg la. kon Israël amoon na projet ci bande de Gaza boo xam ne da koo jaarale ci Hamas. et d'ailleurs 2019. le chef du Mossad Yossi Cohen dem na Qatar pour encourager leen ci ñu bañ a diminuer seen financement yi ñuy financer Hamas. parce que jamono jooju Qatar dafa bëggoon na couper les robinets. ginnaaw bi ko saoudiens yi commencé di sonal ak embargo yeeg yooyu mais Mossad ñoom ñoo def pression ci Qatar pour ñu continuer di financer Hamas. et le fils du chef de Hamas. il travaillait pour les agents secrets israéliens. xam nga xaalis bi liquide lay nekk. bu jógee. day wàcc directement Tel Aviv. waa ji génn ci avion yi dem bande de Gaza yóbbul ko waa Hamas. non seulement dañ daan encourager Qatar mais ñoo daan permettre transaction yi te ñoom aussi dañ ci daan def seen alal. naka mooy entraînement militaire waa Hamas yi. ñoo ko daan def. ñoo leen jàppale politiquement ba ñu récupérer bande de Gaza. jàppale nañ leen ba ñu rey ci waa OLP ak waa Fatah ñu bari ñoo xam ne seeni mbokki jullit lañu. connaissant que ñoom OLP dañoo renoncé woon ci utiliser violence bëgg a jël politique alors que gouvernement l'extrême droite israélien ñoom loolu arrangé wu leen parce qu'il fallait toujours avoir un ennemi en face pour mën a légitimer seen violence. li garaaw mooy maanaam. ki nga xam ne moo jëkk a indi juboo diggante Israël ak Égypte par exemple muy Sadat mi nga xam ne moo signé woon ak Menachem Begin. ak kii ak Golda Meir aussi. waaw. maanaam képp ku mës a signé traité de paix ak pays arabe ak pays Israël dañ lay rey. dëgg la dëgg la loolu moo tax mbirum Yasser Arafat ak ti mu signé loon accord yi ñu rey leen presque ñoom parce que Isaac Rabin te reyu Isaac Rabin kii setu ci Benjamin Netanyahu mii léegi nag Benjamin Netanyahu parce que réew bu nekkee ci problème da ngay xam gouvernement bi ko jiite lan la ban légitimité la maanaam avant événement 7 octobre yi Benjamin Netanyahu nekkoon ku très impopulaire. Avec des manifestations à n'en finir. Beaucoup de manifestations. Puis mu bokk ci branche politique Likoud. Likoud juddoo ci Irgun. Irgun nekk branche politique Israël boo xam ne. dafay
ak dafay doxinu Jakobinski bi nga xam ne ab juif la woon boo xam ne ukrainien boo xam ne ci jamono yi ñuy créer sionisme Herzl dafa ne woon nañ ko ci génnee parce que kii c'est un hérétique kii ab dof la violence képp lay wër Jakobinski boobu moo waxoon ni Palestine suuf la soo xam ne mbooloo ma ko moom amaguñu suuf mbooloo ma ko dëkkee dëkkuñu ci seen suuf maanaam c'est une terre pour un peuple sans terre il parlait du peuple juif Jakobinski boobu nag ay xalaatam ñooy xalaati waa Irgun moo jur Likud moom la Benjamin Netanyahu jiite kaa Likud yi yëpp na leen wax benn la mooy bande de Gaza Israël la bokk te li xew dëgg Cheikh Baye ku la ko nëbbul mooy génocide lañ fa bëgg dëgg la épuration ethnique la waaw c'est une épuration ethnique parce que déjà maa ngi lay jaajëfal ci rappel bi nga def ak ramassé bi nga def ci sujet bi mais il faut savoir que le projet bi nga xamante ne moom la Netanyahu am ak l'extrême droite israélien mooy def benn épuration ethnique ci bande de Gaza bi complètement pour mën ko accaparer surtout parce que dafa am ay réserves de gaz yu ñu trouvé foofu ci bande de Gaza bi récemment et connaissant que fi mu toll nii occidentaux yi dañoo am problème ak Russie qui était le premier fournisseur de gaz Qatar ñu ngi nekk di laamiso ak chinois yi et tout donc dañuy bëgg a am beneen fournisseur boo xamante ne moom mooy gën a nekk seen allié et récemment dafa am benn déclaration te loolu bëgg naa ñu laal ko tuuti mooy le côté eschatologique bi nga xamante ne ni le sionisme am na ko ci gisin bi muy am ci doxinu àdduna bi Netanyahu dafa am benn déclaration bu mu def récemment ci biir déclaration muy wax ne nous sommes en temps de guerre et nous allons réaliser la prophétie d'Isaïe. Tout à fait. yow mi xam la Bible hébraïque xam nga la prophétie d'Isaïe bi doon wax ci ñi ci yëpp nga xam ne ñoom fi mu toll ni seen projet mooy déplacer la bande de Gaza avec sa population ci Sinaï égyptien bi désertu Sinaï bi et loolu moo tax si ne ñett moom du ubbi ay frontières am et bu ñu paree ci loolu projet bi mooy pare nañ ci bande de Gaza ba après dañuy dem attaquer waat Cisjordanie donc un projet d'épuration ethnique continuelle perpétuelle boo xamante ne du mës a jeex alors deuxième chose mooy ñi nga xamee ne noonu la occidentaux yi taxawee ci guerre bi mu attaqué premièrement fàttali nga doomu chefu Hamas bi nga xamante ne il travaille pour l'Israël mais aussi ñu ne guerre bi déclaré wu na le 7 octobre le 8 octobre américains yi ne ñoom seen porte-avions mu ngi juste à côté il va coster pour protéger Israël contre la menace iranienne et contre la menace du Hezbollah sachant que Hezbollah actuellement après li nga ciy wax yëpp te mu am solo Hezbollah actuellement à elle seule l'organisation Hezbollah détient plus de missiles que tous les pays européens réunis tous les pays de l'Union européenne et Hezbollah à elle seule donc bu ñu delloo ginnaaw ci guerru 2006 bi diggante Hezbollah ak Israël danañ xam ne Israël moom kenn ñemewut a jàkkaarloo Hezbollah et seen projet bi ñu amoon bi ñuy daaneel Mossadegh ci Iran projet boobu mësta dañ ci di nërmeel Iran pour détruire ko comme ni ñu détruire Syrie ak ni ñu détruire Irak parce que il faut coûte que coûte mbooleem pays yi wër Israël affaibliru nekk ay état failli pour que Israël mën a tàllal loxoom comme ni mu ko bëggee tàllal ay tànkam fu mu bëgg xam nga ci aspect ésotérique mbir mi xëy na mooy day rejoindre li ñu introduire woon wax ne israéliens yi lépp lu ñuy def day am suba ésotérique en réalité Iran am na fa dëkk bu ñuy wax Asfahan dëgg la Asfahan moomu nag fa la ñu wax ne fa la al masih di jóge dëgg la xam nga waqaalati lyahuudu laysati nasara ala shay'in wa qaalati nasara laysati lyahuudu ala shay'in foofa la guerre ba takkee dëgg la parce que Isa ibn Maryam bi mu ñëwee dafa wax
ni moom mooy masiix bi yàllaa ko yónni. li may wax naan bu doon yonentu jamono ji danañ ko xas. dëgg la laajee maanaam yahudi dañ ñëwoon ñoom dañu amoon interprétation que messie bi bu ñëwee daf leen di libérer ci jugu ci romain bi nga xam ne moo leen yilifoon ci yooye jamono bari ñoom Ponce Pilate ñooñ boobu foofu la ñu nekk. dëgg la léegi nag Iisaa bi mu ñëwee ñu laaj ko ne ko ñun dañ ñoo teg galak mooy taxe yi ñuy fay loo mu diis te jëm Rome da leen ni xaalis bi won kan moo ne ci xaalis ñu ne ko kanamu César de moo ne ci xaalis bi mu ne rendez à César ce qui est à César et à Dieu ce qui est à Dieu. dëgg la boobu li mu wax yahudi mooy alal jii ngeen bëgg a topp te César ne ci te ngeen nekk ci kilifteefam lam bëgg ngeen koy dogal te yàlla nattoo leen ko nangu leen ko waaye yéen li seen borom bi bëgg ci yéen mooy ngeen dellu ci tawxiid loolu na ngeen ko def. dëgg la ñu accuser nag Iisaa ibn Maryam d'imposteur. wax ne c'est un faux messie bi dina ñëw kon ñoom ñu ngi koy séentu ba léegi. dëgg la ndax ñoom buñ koy séentu te jàpp ne ñëw na ci Iisaa kon dañuy topp Iisaa ibn Maryam. léegi nag li tax ñu weddi ko mooy dañ jàpp ne imposteur kon Judas bi chrétiens yi jàpp ne traître la parce que moo yont yàlla Iisaa moom la yahudi yi jàpp ne nit ku baax la parce qu'il a sorti l'imposteur ba ñu jàpp ko rey ko donc ñoom ngeen gisi ni muy wute bi Iisaa demee gannaaw bi mu amee fanweeri at ak ñett ñu dem ba l'an 100 c'est-à-dire après de Jérusalem ci la ñu tàmbali di bind Talmud yi muy la Mishnah et la Gemara ne Talmud yooyu fi ne nii sax moom lañ jël teg ko ci kaw Bible bi ci la Kabbale juddoo xam nga Kabbale moo tolloo ak gnose ci christianisme tolloo ak tasawuf islam mais yahud yi seen Kabbale dafa nekk loo xam ne secret ya leen yàlla joxoon la cay nuuraan yi dañ ko sànni fële jël zulmaani bi jël sirru ya nga xam ne yëpp zulmaani la te day joxe alal te day tax ngay mën a gis njabootu iblis di gis jinne yi di gis rawxaan yi ñoom ñu dellu ci ñooñu ànd ak ñoom loolu moo taxit franc-maçonnerie juddu nekk un outil de la Kabbale nu mu tuddati le roi Soleil de France qui disait que les francs-maçons c'est un tas d'idiots ñi nekk ci kaw xamuñu ci dëgg ñi ne ci biir la ñuy jaamu waaye ñi ne ci biir la ñuy jaamu mooy iblis moo tax dafa am des régulières y en a 12 000 dans le monde et des super loges waaye kër boo topp budul sunu gis kii yaa nga jëm ca kër iblis te xamuloo ko dëgg la moo tax ñi naan non c'est des centres où on pense ou nangam c'est des histoires jaamu yàlla lañ koy mën a def rek waa topp iblis dëgg la donc côté ésotérique boobu nga xam ne surtout ki ma waxoon léegi muy ab dof boo xam ne ñoom ci boppam dañ ko ragal muy Jabotinsky moom ci un juif d'Odessa d'ailleurs voilà moom moo gëm ne Israël moom mooy suuf soo xam ne ay Jordanie ak ay Cisjordanie ak bande de Gaza ak lépp ci la bokk te gis nga ba intérêt yi nga xam ne moo ci ne gis nga quelque xam nga avant événement yi li ci xoromu mooy le ministre qui téléphone le ministre égyptien qui téléphone à Netanyahou pour lui dire sëñ bi est-ce que gis nga 6 centres d'entraînement yu Hamas yi ak gars yi li ñuy waajal faale circuler rien à voir waaw ba mu des 2 jours Blinken woo ko ne ko sawaay est-ce que li gars yi di waajal gis nga ko mu aj ko mais affaire nañ Benjamin Netanyahou à 5 heures du matin ne ko sawaay affaire bi am na ils sont restés 6 heures de temps sans bouger dëgg la kon ñoom it parce que nit ñi bàyyi dañ bett Mossad moom kenn mënuma ko wax ba ma gëm ko
parce que start-up yi gën a mag actuellement ci àddina ci wàllu technologie de reconnaissance faciale des anciens du Mossad ñoo ko jiite. dëgg la. et ces start-up là sont installés dans les plus grands pays du monde actuellement képp kuy liggéey ci technologie intelligence artificielle gis nga am na loo xam ne lu yéeme la Cheikh Baye. mooy ci wàllu xam-xam ak rawxaani. Afrique la rawxaani yu kon yëpp dëkk. mais boo génne. lu tax nga wax loolu. diggante ma ne lu tax nga wax loolu. diggante Europe ak Amérique. ak pays développé rawxaan ya fa nekk. yi ci ëpp dañuy dimbali doomu aadama dans l'avancée des technologies. dëgg la. dans tous les domaines del seetlu li ma la wax quand quelqu'un est accusé d'être un génie dans un domaine. boo interview muy wax day jékki ba ak mu ne jour boobu dafa mel ni daa am lu ma wax benn. dëgg la dëgg la même Elon Musk d'ailleurs déglu naa benn interview il a dit quelque chose de pareil là. ñii dëkk ak ñun nag ñun fii ci Afrique sunu Afrique gu bon gii. ay 50,000 jinne la ñuy gis. ok ñi ci ëpp yàq rek mooy seen mbir. moo tax yëf fii ni ko nit ñi di jàppee ak ni mu woyofee ci ñoom ak lay dëgg la ne ca biir du yomb. yahud yi dañoo gën a yéeme ci wàllu woowu maanaam problème mu jullit ñi surtout mooy jullit ñi buñ leen seetaanee rek la seen noon yi bëgg ñoom mën nañ ko organiser ci seen biir ba mu am. seetlu woo ne jullit ñi saa buñ jógee ci kaw jullit ñi la ñuy dal duñ dal mukk ci noonu l'islam. dëgg la dëgg la et loolu d'ailleurs moom moo nekkoon fondement bi taxoon anglais yi jàppale woon ab juddug wahhabisme ak dooleel ko parce que projet bi ñu ci amoon bokk na ci premièrement naka la ñuy def ba xeex université Al Azhar bu Égypte. ak Zaytouni ak yooyu noonu nga xam ne ñi ngi doon jàngale islam bu modéré islam bi nga xamante ne moo dëppook alxuraan. donc il fallait créer beneen islam boo xamante ne dafay radical. pour mën a affaiblir les musulmans entre eux les mettre en guerre entre eux. chaque jour ñuy mbëkkante. et seen projet boobu en partie ils l'ont réussi parce que tey bu ñu demee ba ligue arabe dajaloo après cette guerre bi commencé mais mënuñoo génne ils sont incapables de sortir un communiqué en commun de signer un communiqué en commun. xam nga lu ñu wax. D'abord condamner position Amérique. D'abord wax ne léegi na pays jullit yi def déclaration pour wax ne armée israélienne armée terroriste la. Et après. Vraiment. Par exemple, alors que yow par exemple seen kii boobu ngay wax noonu. gis nga Amérique. arme yi nga xam ne presque débarqué nañ ko Israël actuellement bépp bombe bu jógee Israël daanu Palestine daanu bande de Gaza bombe américaine la. dëgg la. parce que dëgg la moom ci seen bopp ñoo leen équipé mais nag Joe Biden moom xam nga xel mi nekku fi waaye dem na ba leen ne cédez pas trop à la colère ne faites pas comme nous après le 11 septembre. mais Blinken mi nga xam ne demaat na. wax ne solution li koy indi. mooy ñu créer un état palestinien actuellement Netanyahu du déglu li Blinken di wax parce que dëppoowul ak li ñu bëgg ci wàllu messianisme. gis nga li ma doon wax ci Asfahan sax dafa dagg. boo gisee Israël ak Iran siñante fang. bu yàggul dara le 3 novembre 2019. bi ñu reyee Souleymane rahimahullah. boobu dañu bëggoon une guerre entre Israël ak Amérique ak Iran ak Iran déclenché wu. quelques jours après ñu confiner le monde avec le virus de la Covid-19. dëgg la. Heureusement le président américain avait compris leur projet mu dellu ginnaaw Amérique billahi mosuñu am président bu baaxee ni Trump. mosuñoo am président bu gën Trump. chaque jour ma wax ko nit ñi di ma critiquer mais Trump est le meilleur président américain. le seul président américain depuis 1776. bu déclenché wu guerre. dëgg la kon te waa Sénégal gën ci réer mooy Obama lim rey ci ay jullit li takk ci loxoom ci deretu jullit takkul ci benn loxo président américain ba ci ñaari George Bush yi. moo leen gis.
baal ma dogguma la je l'ai dit ici benn jour nee naa leen Obama c'est le pire président et le plus grand criminel qui a dirigé les États-Unis depuis 100 ans yi ñu génn. tout à fait. fekkee weesuwul 100 ans sax d'ailleurs même Netanyahu. jamono bi mu nekkee au pouvoir mais Obama moo ko doon dimbale muy continuer projet de colonisation boobu noonu yëpp. et Trump moom bi mu ñëwee il avait compris le projet li mu bëggoon mooy nañu xaajoo Jérusalem bi ñuy jël est bi ñuy jël ouest bi. bu ko defee ñoom Blinken c'est l'un des comment il s'appelle les néoconservateurs avec ñoom Victoria Nuland ak jëkkëru Victoria Nuland et tout. waaw. mais bu ñu waxee ne dañoo bëgg ñaari état solution à 2 états. nañu commencer d'abord par reconnaître Palestine. xam nga lu tax solution à 2 états bi illusoire. toujours ci projet messianique boobu. dëgg la. nga xam ne moo taxoon ñu bëgg rayer Iran de la carte parce que boobu mooy le seul pays musulman buy résister. dëgg la bu leen di mën a tenir tête. projet gouvernance mondiale bi. Le mur des lamentations qui est le seul vestige qui reste du palais de Salomon. boobu la ñu bëgg a tabaxaat. dëgg la. 3e temple alors que taxawal guñ sax 2e temple. pour ñu tabaxaat ko itam faw ñu toj masjidul aqsa. dëgg la. parce que bu xam nga jullit ñi sax ñoo fi nekk di coowoo ak yooyu mais bu dee nasaraan yi xam nga wa qaalatil yahuudu laysati nasara ala shay'in mooy ñoom dañ leen ni dara. mais xam nga même ci alxuraan par exemple suñu delloo ci suratu Isra. da ngay dégg yàlla di ñu wax ne. wa qadaynaa ilaa bani israila fil kitaabi la tufsidunna fil ardi marratayni wala ta'alunna uluwan kabira. fa izaa jaa wa'du ulaahuma ba'asna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin fa jaasu xilaala diyaar wa kaana wa'dan maf'uula ba ci jeexintal gi ci verset 104 je crois mu ne leen fa izaa jaa wa'dul aaxirati donc am na ñaari étapes yoo xamante ne nii yàlla kii na ko banu Israël bi nga xamante ne mooy les juifs orthodoxes qui ont une position opposée à celle des sionistes radicaux yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk fii di def génocide bi am agenda gouvernance mondiale bi ça aussi il faut ñu koy souligner parfois il y a des juifs orthodoxes qui soutiennent la Palestine. keroog bi ngeen di werante ci affaire u ñaanalante dugg bàmmeel lool laa doon wax ma ne il faut que nit ñi xam ne on ne peut pas mettre tous les chrétiens tous les juifs dans le même sac. Il reconnaître qu'il y a des catholiques, il y a des protestants, etc. Et il y a des autres. Non, la Yahudi ya demee. am na ñoo xam ne weddi wuñu Mariam weddi wuñu yont yàlla Muhammad. téere ba leen yàlla joxoon ak atte ba nga xam ne moom la leen joxoon ñu nekk ci seen loxo rabbaani yu yëwnu ña ngi ko ba léegi. te ñooñu doo leen boole ci ulaayka humul kaafiruun ak ulaayka humul zaalimuun ak ulaayka humul faasiquun. mënta ne. muy ci moo tax alxuraan nañu laysu sawaa. alxuraan te xaltan léegi nag man dafa am beneen point boo xamante ne nii. daf ma jaaxal mooy ñoom seen projet eschatologique bii ñi am. ak gouvernance mondiale bii. maanaam lu ñu xirtalee Hamas wala lu Netanyahu laisser faire même si bu fekkee waxuñu ne ñoom ñoo nekk ginnaaw derrière l'attaque du 7 octobre. man sincèrement de toi à moi man dama gëm ne ñoom ñoo nekk derrière l'attaque du 7 octobre. Tout à fait. C'était pour semer le chaos. Pour faire régner l'ordre il faut semer le chaos. Comme en septembre. Donc dañuy semer le chaos appeler les gens pour mën a justifier seen utilisation de la force excessive bi ñuy def. Donc man dama jàpp ne l'attaque du 7 octobre consistait à provoquer l'Iran à l'induire dans une guerre boo xamante ne après Amérique ak occidentaux yi dinañu am argument bu ñu attaquer Iran ndax boo xoolee comment se fait-il 2 porte-avions ñëpp xam nañ ne porte-avions groupe aéronaval la boo xamante ne du déplacé wu jamais seul avec des sous-marins des corvettes des whatever ñoom ñëpp en si peu de temps ñu ne ñu ngi ci zone boobu noonu français yi ñoom tamit débarqué benn porte-hélicoptère et tout li ñu amassé ci zone boobu ci ay navires de guerre mësuñu ko amassé ci histoire de l'humanité surtout ci histoire de la de histoire militaire moderne et loolu yëpp ils nous disent que c'est pour libérer les otages yi Hamas jàpp il faut être con pour mën a gëm loolu c'est pas vrai donc je pense que les Iraniens ils ont une intelligence qui consiste à avoir benn politique bu xaw a modérée quand même jusqu'à présent n'est-ce pas
c'est que iraniens yi fi mu toll nii saoudiens yi loolu ñuy wax normalisation des relations ñu ngi ci mooy iraniens yi ren waxtaan wi nga xam ne sax moom la waa OCI doon def xam nga c'est la première fois iranien participer ci dëgg la saoudiens yi benn moment dañ jàppoon ne pour Iran ay mazdéens lañu moo tax buñ tuddaan rek ñu ne hii haula daal di leen sànni ca kéefër ga léegi nag dafa am dans la gouvernance mondiale un projet très important de blocs continentaux Amérique dafa am bloc boo xam ne bloc nord la boo xam ne Amérique Canada ak yooyu ñooy bokk bloc dëgg la Amérique du Sud day am bloc Europe ñaari bloc la waroon am mais différence bi nga xam ne par exemple moom la Poutine am actuellement ak yeneen communauté yi ci biir Europe projet am daa war a dem ba de Lisbonne à Vladivostok dëgg la donc am beneen bloc boo xam ne moom la ñuy wax le bloc islamistan dëgg la mais bloc boobu mënul woon am tant que Iran mi ngi taxaw taxawaayam bii mu taxaw mënoo jël jullit ñëpp def ci benn saaku te Iran nanguwul nga yilif ko dëgg la kon taxawaayu Iran gàllankoor la woon ci projet boobu mais quel est l'intérêt de Jérusalem dans tout ça? Jérusalem est prévu pour être la capitale de la gouvernance mondiale absolument avec le troisième temple comme palais ñu defee troisième temple boobu def Jérusalem capitale de la gouvernance mondiale mooy Israël sécurité am assuré nañ ko ila yawmil abad parce que monde bi yëpp ñooy garder capitalu monde bi mais baal ma est-ce que yaa ngi fàttaliku ne bombe nucléaire bu ko Israël amee c'est grâce à la France sànq li nga doon wax ci France ak ni ko juif yi kii de déchristianiser bu Israël amee arme nucléaire tey c'est grâce à la France parce que ñoom ñoo leen tabaxal seen centrale nucléaire yi mais France ci boppam Rothschild ya fa juddoo mooy li ñuy wax Rothschild ils ont été anoblis man réellement ay nit lañ yoo xam ne économie France ngi ci loxo yahud yi te ñoom ñoo loo fal Macron d'ailleurs man bi Macron nekkee candidat ñu naan kii xale la man tout de suite quand j'ai vu qu'il a bossé à la banque Rothschild man ne leen c'est le prochain président français ñi wax sama xarit yi ma xamoon dañ ma ne yow da nga dof léegi affaire yi ngay gëstu nii moo la dof loo fi mu ne ni ñu ngi préparer Édouard Philippe parce que ont été invités au Bilderberg te Bilderberg ab lël la boo xam ne le prince d'Orange ak Philippe Mountbatten ak américains yi nuñ tuddati waaye Rockefeller yi ñoom ñoo ko créé parce que nit ñi nañu gëstu lan la ñuy wax prince consort par exemple mooy ku mel ni Philippe Mountbatten c'est-à-dire papay roi d'Angleterre actuel bii bi Élisabeth di falu comme ni nga assisté doom ji ni muy faloo jabar ji ni mu ñëwee jébbalu ci moom buñ da ngay jébbalu ci sa jabar say doom say santu jabar la ñu yor mooy Windsor maanaam waa ji dafa ñafe sax bañ bërëxal ci Mountbatten bi waaye xale yi Windsor lañ war a sant seen santu yaay pour bu ndaw ci dox da ngay dox ci ginnaawam laajuñu la sa xalaat yow yaay première taalibeem dëgg la loolu xaw naa dofloo Philippe Mountbatten loolu moo taxoon ñoom ñu créer le Bilderberg mu nekk benn centre d'influence boo xam ne mook le prince d'Orange et les autres ku ñu invité Bilderberg ren bu déwénee sam réew da nga fa falu premier ministre wala président ala kulli xaal réunion la absolument tout est secret tout mais ay jébbalu seeni jabar te muy naqar ci ñoom ñoo ko créé te Philippe Mountbatten tamit sët la ci rabbin bi ñuy wax tur bi dina ñëw Baal Shem Tov Baal Shem Tov mooy ki nga xam ne ce judaïsme hassidique bi nga xam ne mu bavit yi actuellement mooy ce messianisme bi nga xam ne ñoom
dañu ne d'accord Messi bi dina ñëw waaye à son heure. ñooñu ñooy ñi yilif président Russie bi nga xam ne mooy Vladimir Poutine te kilifa ga tudd Berel Lazar. ñooñu moom d'accorduñu ci affaire góor jigéen parce que ñi nga xam ne dañu bëgg àddina am ay góor jigéen àddina mooy yàlla dagan fi lu bon dagan fi xam nga luñ ci jublu ñax accéléré sa loxo gi daal ñax xam nga yàlla sëñ bi yow di ak ñoo xam te bon dañoo bëgg accélérer venue Messi bi ba ma xas yamu di ko nettali moom ci boppam xam na lu naqar yàlla dañ ne nag buñ jëlee àddina def lu naqar yàlla fépp dagan mooy kos nañ almet fépp mooy Messi bi dina yàlla moom faw dana yëngal benn mbir pour wan ñu ne xolam naqari na mais dañu jàpp le monde d'après le Messi mooy monde boo xam ne mi ngi juddu ci kaw kawoo ci kaw ay guerre ay famine ay naqar ay métit parce que dañ jàpp ne loolu ngay gis noonu mooy matu contraction yi jigéen di def laata muy wësi waaye bu wësinee rek xol bu sedd ba dana tax mu fàtte naqar ya ko daloon ca ba muy waaj a am doom ak seen projet bi ñuy wax de Golden Billion moo tax poste bi leen daloon Europe te seen loxo nekk ci biir liñ ci jublu woon mooy àddina bi wëlbatiku ñëpp culpabiliser kon ñu ne nañ leen wutal suuf ñu ne delloo leen ñu fañ dëkkoon te pourtant Staline proposé woon na leen mbiri ba jox ñu bañ bëgguñu ko mais pour ñu am suuf te ñu war a am mooy il faut def loo monde bi gaaf bu rëy ci ñoom xoolal sëñ bi maanaam sadisme bu nit ñooñu la kenn mënta wax vraiment et Ceddo baal ma Mouride Sadikh maa ngi gis man fan yi rek ci Twitter ay documents yoo xamante ne Wikileaks ñoo ko fuité waaw mais la plupart ni ñuy wax ne ñoom ñoo dee ci attaque 7 octobre bi mais armée israélienne bi ñoo leen rey mais dara du leen déggoo li ma la wax loolu nag ngay wax moo mënta maanaam sadisme niveau sadisme bi ñu àgg extraordinaire c'est-à-dire ce millier de vies qu'ils vont sacrifier pour avoir la bande de Gaza ñoom dañ c'est les douleurs de l'enfantement d'une mère yaay ju ëmb war a wësi di tuur ndox di wañaaru tooy mooy junni yooyu di dee gannaaw buñ jotee suufas Gaza c'est extraordinaire non mais boo toogee di ko expliquer nit ku gëm yàlla am yërmande moom du mën a comprendre li daf naan lii naka la mën a nekkee alors que ñoom lu mënta nekk rek la ñuy def fi mu toll nii boo xoolee sànq yaa ngi wax le seul pays musulman bi leen di tenir tête nanguwul a dugg ci seen contrôle mais li ñu def mooy seul pays bi nga xamante ne moom mooy puissance nucléaire mondiale muy Pakistan dañoo fexe ba teg fa ay agent u CIA ñoom ñoo koy jiite Imran Khan mi fi nekkoon premier ministre naka nekk bañkat ñu def kii ba remplacer ko vite fait parce que xam nga ñun suñu gis nga Inde fi mu ne nii ak Pakistan ñun duñ ci bàyyi mais gis nga président Inde bii seen premier ministre bi sëñ bi mi ngi def jullitu Inde yi lu dara jarul ci àdduna moo gën a yées ci jullit ñi tey ci kaw suuf na narañ daan bi mi ku yées la ak bon bañ li muy def jullitu Inde yi dafa ëpp nag jullit ñi mooy li ma lay wax fi mu ne gisoo Hezbollah mi ngi xiiru Hezbollah lenn rek ko mën dugal ci guerre bi mooy waa Israël bombardé leen ñu fay waaye tànk mi ngi nekk guerru Hamas parce que israéliens yi xam nañu loolu Hezbollah du dugg Iran du dugg dañuy xiiru loolu moo tax appellation bi sax la guerre d'Israël contre le Hamas ils n'ont pas dit contre la Palestine bloquer l'Iran et le Hezbollah maintenant Arabie Saoudite bi nga xam ne leneen a ne ci bopp bi gis nga keroog maa ngi koy wax ma ne leen des na tuuti fukk yu dem Makka juróom-ñett yi nii la ñuy rombee Kaaba gi wallaay site archéologique boobu ñuy wax ak jaahiliyatul uuda fa la ñu bëgg a feeñalee culture arabe bu gën a taaru l'islam te ñu seen projet néom bi ñu ngi koy fabriquer fi mu ne nii ba noppi alal ji ñuy am ci li nga xam ne énergie fossile yi ñu ngi ko convertir dans le soft power ay jullit ñi sénégalais yi ne Arabie Saoudite maanaam ñi ci ëpp ay footballeur la ñoo ay nangam man des na tuuti Arabie Saoudite balaa maanaam ci biiri wax ay xalaat ne ndeke Kaaba gaa nga fa ndax day am d'autres intérêts yoo xam ne
dootu maanaam day ordinaire te loolu benn Salman mi koy def booy def ay recherche yi ci moom boo demee ci turu ndeyam doo jàll parce que ndey ji dafa am une dafa am ay bokki yahud. dëgg la dëgg la ñoom ruq maanaam tunnel boo gas rek da nga leen fay gis. dëgg la même le roi Abdallah de la Jordanie ak jabaram ji moo tax fi mu toll nii xoolal Jordanie mi nga xamante ne moom moo nekkoon garant avant Arabie Saoudite di jël mosquée Al Aqsa bi fi mu toll nii dégagé nañ seen responsabilité complètement kii sëñ Mouride Sadikh on a fait une heure de temps. Je sais pas xam naa da ngaa war am programme on doit faire une deuxième partie. bu fekkee ça te va samedi prochain ñu def deuxième partie incha allahu taala. waaw baax na waaw amul benn problème. parce que bëgg naa vraiment ñu def corrélation bi encore ak crise bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal ndax testé nañ crise Covid bi gis nañ ne le monde c'est kii léegi ñu ngi waajalaat beneen crise financière bu gën a garaaw loolu ak sax ay pandémie yoo xamante ne gis nañ Bill Gates di ci wax ak ñeneen. donc il faut ñu def corrélation bi ak loolu. bu yàggul. guerre bi Ukraine moom nga junj ne fa la njëkk a tàmbalee. Ukraine dëgg-dëgg c'est une petite Judée en Europe. dëgg la. Poutine di wax ne ay nazi lañu ay nangam lañu. parce que yenn xalaatu yahudi yëpp fa la jógee itam parce que ce peuple là était un peuple hasard devenu ashkénaze. ñu ci judaïsme bi. mais ku mel ni Bill Gates tey ñëw na Sénégal après dinañu ñëw ba Sénégal lan moo leen fi indi ak lan moo tax wahhabisme installé wu Sénégal di attaquer tariqa yi constamment parce que c'est George Soros ak Alexandre Soros seen liggéey ci Sénégal fii maanaam mystiquement xam na fu mbóot nekk wallahi xam nañu li ne Sénégal nun raw ni ko waa Sénégal xame dëgg la donc l'islam dafa am mbóot mu rëy moo xam ne mi ngi Sénégal dëgg la donc yooyu yëpp après xëy na bu ñu ko temps bi mayee dinañ dox ba ëgsi ci en tout cas li may wax tout le temps mooy képp koo xam ne yàlla def na nga nekk ab jullit ba pare bokk tariqa rek waaye fonkal sa kilif dëgg la fonkal say awra di tariqa wattandikul li la sa borom di tere te nga wattandiku alal joo xam ne nuñ la ko bëgg a xëppee rek nga nangu koo jëlee noonu mais loolu yëpp incha allah dinañ ci ñëw mais incha allah Sénégal dëkk bu intéressé mondialiste yi la trop ci côté mystique ak lasrar bëgg naa sax ñu wax après ci étoile de David bi ñu def 6 ak étoile 5 bi nga xamante ne ni ñu bëri moom la ñuy kii ak xaatimu Souleymane boobu mais loolu incha allah dinañ ci mën nañ ci yaatal ci tur yi parce que Israël Mikaïl Jabraïl nangam man tam naa ne am nay baatu yahudi parce que diin sax en hébreu mooy justice dëgg la waaw donc yooyu tamit moo tax ma lay wax ne la yow loolu après yaa ñu koy leeralal c'est-à-dire ces mots là dont l'importance est immense te mu nekk yoo xam peut-être d'origine hébreu wala ñu xam nga lu gën a yéeme boo xoolee alxuraan lii c'est juste une fenêtre mais on va le développer après boo xoolee alxuraan yàlla dafa wax ne man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikaala léegi tey les musulmans ils disent Jibril Mikaïl au lieu de Mikaala comme ne ko alxuraan waxee alors que il boobu noonu baatu yahud la boo xamante ne am na signification pourquoi alxuraan bàyyi fi ila boobu noonu dem ni la lu ay sew-sew la yoo xamante ne incha allah war nañ ko mën a développer. waaw d'accord incha allah loolu moom dina ma. donc ma bàyyi la dernier mot bi incha allah on a fait une heure de temps bu am solo mais samedi prochain on revient incha allahu taala. benn jafe-jafe waaw. bismillah ñun fay nañ la fay ñi nga xam ne nekkoon nañ ci live bi yëpp te sant di gërëm Bachir day ruube rek maa ngi lay sant di la gërëm Sadikh yal na yàlla sàmm la yal na yàlla saxal ñu ci tasawuf yal na yàlla saxal ñu ci topp suñu kilifa yi yal na yàlla saxal ñu ci dëgg l'islam bi nga xamante ne ci la yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon
ak suñu mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo nekkoon Sénégal. di la jaajëfal bu baax a baax ci temps bu cher bi nga xamante ne xam nañ say charge ak say occupation waaye comme may nga ñu ko ñu ngi la ciy sant di la gërëm incha allah di doxante dig daje samedi prochain incha allahu taala jërëjëf merci.